daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi ndax vidéo bu nu dugal ngeen daal di si mën a jot moo ngi noonu ñu daal di leen di dégtal jàngat yu am solo ak ay révélation yu pertinente comme ni ñu koy faral di defee leen si sénégalais yi wala patriotes yi di wax projet président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii li taxoon ñu daal di si dugg ak lan moo taxoon ñu daal leen di topp ak xew-xew yi nga xam ne am na fi ba jaar fi ñu siy tudd ku si mel ni kii di général Moussa Fall nga xam ne jamono bii am na nag ñoo xam ne ñu ngi koy weddil ak raxas si mbir yi nga xam ne amoon na fi dinañ si dikk ak jàngat yu am solo jëm si mbir moomee nga xam ne jamono bii mën nañ ne moo nekk lii di actualité ginnaaw bi ñu ko limogé moom mii di général Moussa Fall. moo ngi noonu du tey man li nga xam ne moom laa doon wut ci procès bi mooy gis ci sama bopp Sénégalais yi gis ci seen bopp waaye képp koo xamante ne bii ñi doon jëf-jëfin yu ñaaw yi bàyyi nga leen na nga xam ne war nga Sénégalais yi képp koo xamante ne bii lijjanti woo leen ba teg leen ci aw yoon na nga xam ne war nga Sénégalais yi ndax Sénégalais yi dañoo amoon aw naqar am lu leen métti lool nu am yaakaar ci ne procès Pastef bi bu ñëwee mooy far sunu ay rongañ waaye mooy génn ci jafe-jafe yi ñu nekk dugal nu ci bànneex kon nag rikk waay président Sonko ak président Diomaye maa ngi leen di wax ne na ngeen bàyyi xel askanu Sénégal ci ne ba laax bi tàngee de bakku bi rek moo ci duggoon mooy ne keroog bi nga xamante ne bii président Macky Sall taxaw na ne du doon yéen askanu Sénégal wi ñoo wàccoon ci mbedd mi ne yéen lay doon mu jaral leen seen bakkan am na ñoo xamante ni bii ñàkk nañ ci seen bakkan mu jaral leen seen alal am na ci ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen alal mu jaral leen seen wér-gu-yaram am na ci ñoo xam ne ci lañ jógee wéré di bëna gën loolu ngeen di ko bàyyi xel te na ngeen xam ne doom yi ñi faatu ñoo seen i doom a yam te xool leen seen i doom fi ñu toll ci yéen ngeen xam ne seen doom yooyu fi ñu toll ci yéen doomi keneen noonu la toll ci moom te yéen seen i doom ku jëloon bal fetal ko rek mu daanu dee dana leen na xari xool leen ba xam yéen da ngeen ko mën a baal am déet xool leen ba xam da ngeen ko mën a baal am déet su ngeen xoolee làmb seen xool xam ne mënu leen koo baal na ngeen xam ne askanu Sénégal mënuñoo baal ñi def loolu. général Moussa Fall mii nga xamante ne bii dañ koy door a wàcce moom day jëfin wu ñaaw wu ne def na ko ci Sénégal ndax ordre yëpp ci moom la doon jóge yi ci ëpp ci moom la doon jóge te doonu ci doon def lu dul doxe ci sagoom ak lu ko neex rek la ci doon doxe jëfe nu ko neex di jaay doole askan wi manifestation bu amee nu ne lañu police yi doon dàqe nu ne lañu police yi doon def di nu torturer di dóor ay nit jàpp di dóor ay nit jàpp ñoo xamante ne bii ba joggi attana joggi ci biirum nit di këdd am ñoo xam ne dañuy jàpp jël seen tànk teg ci lupp jàmbur jàpp ci yeel bi bés mu damm ngay jéggi jàll ñii taxaw yor fetal jaxaran tiire mu daanu jëfin wu ñaaw woo xalaat ne doomu aadama ñi mu ko defal moroom ma rek def nañ ko ci nguuru Macky Sall gii waaye rek image yooyu man yaakaar naa ne ku sam xel nekk ci jéggale ko boo seetaanee image yi yaakaar naa ne da nga sab xol dana fuddutuwaat rek waaye nañ ñu toppal ñi doon def jëfin ju ñaaw ji nañ ñu toppal jëfin ju ñaaw juñ doon def ñu fay leen ko xam ne ñoom ñoo ko leble woon waaye bëgg jàmm aggul ci def lu la neex ñu bàyyi la bu ëllëgee nit def lu ko neex ndax dana xalaat ne moom it danañ ko bàyyi ndax diw ba mu ko defee dañ koo bàyyi woon rek waaye na ngeen sóoraale askanu Sénégal xam ne li ngeen yor askan wee ñafe ba teg ko ci seen loxo ñoo nekk ci seen ginnaaw ba lépp ñëw ci yéen kon na ngeen bàyyi xel ci ne ñi nga xamante ne bii ñoo doon xeex ngir lii am day war ngeen leen a bàyyi xel bu baax a baax waa mais da ngeen di xool faatu Fulbert Sambou ak ñeneen te ñooñu nekkoon ci biir gendarmerie da ngeen di seet loolu te ba léegi enquête bi
amut benn kii tey ñoom ñi ko xamante ne bii ñoo nekk gendarmerie bu fekkonte ne bii jublu nañ ci leeral rapport yooyu pour mu leer danañ ko def kon nga xam ne ñoom complice lañ ci mbir mi metti na lool. xëy na nag ñëw nañ ñii liñ doon ñafe jot nañ ci ba Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jot nañ ci nguur gi waaye nañ xam ne liñ ci jot nañ ci aw metit jot nañ ci itam ci deret ndax deret ju ne tuur na fi waaye jot nañ ci ay bakkan muy nangami personnes yoo xamante ne bii faatu nañ te jot ci nguur gi moo bëggoon jot ci nguur gi président Sonko jot ci nguur gi rek moo taxoon. waaye bu ngeen defee leneen lu loolu rek na ngeen xam ne war ngeen nun ñuy dund war ngeen ña dee waaw te bu leen daray àdduna jaral wala bëgg jàmm gis nga bëgg jàmm mi ngi ci ginnaaw dëgg jàmm mi ngi ci ginnaaw dëgg gis nga saa yoo defee dëgg rek te dëgg googee di dëgg na nga xam ne yaa ngi ci jàmm yaa ngi suuxat jàmm itam yaa ngi ñoddi jàmm waaye boo defu dëgg rek xamal ne bu aw ay accès yow yaa ko waral kon na ngeen topp dëgg gi ba mu jeex tàkk ba sës rëkk luy dëgg rek na ngeen ko doxal lu mu laaj ñu doxal ko loolu mooy tax itam askanu Sénégal yëpp delloo leen njukkal xam ne liñ doon xeex jar na xeex liñ doon jaay seen bakkan jar na ko ak yeneen yoo xamante ni mënees nañ ko wax ndax dañuy bañ wakaal yi bari waaye man day président Sonko ak président Diomaye bu ñu taxawut leeral nit ñi lii jàlloon ñi ci war a tege ci aw yoon ñu teg leen ci aw yoon ñi nga xam ne jël nañ ci alal réew mi nga xamante ne bii ñun ñëpp noo ko bokkoon buñ taxawut leeral ko nit ñi li ñee jël te ñëpp bokk ko ñu delloo siwaat ko ci askan wi nañu xam ne la ñu diggee woon ak ñun defuñu ko ñun nag wutuñu place soxla wuñu ko sax nag waaye réew mi moom noo ko moom te ala kulli al Sénégalais lañ doon te fi la ñuy fas yéenee doon ba ñuy faatu soxla wuñu place wutuñu lenn nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waaye nag bëgg nañ dëgg bëgg nañ ñu yor ci dëgg ñu yor ci ak njub ñoo xamante ne bii ku jàdd yoon ak koo mën a doon ñu teg la ci yoon loolu day bëgg nañ ko ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf